أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloo seen chaîne YouTube bii di Firi Guent TV, ñu ngi leen di boole nuyoo bu ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission Firi Guent. tey ñu fas yéene waxtaane gént gis nit ñu baax ñi, mooy nitu yàlla yi wala wali yu yàlla yi comme niñ koy waxee. gént gis wali yu yàlla yi nag bokk na ci gént yi nga xam ne gént yu baax a baax la, yuñ sant la, ndax day tegtale yiw, day tegtale tamit tegu ci yoonu njub, day wane sori yoon boo xam ne yoon bu bon la, yoonu réer la. ndiki noonu tamit day wane mucc ci ay problème, génn ci ay problème ak ay jafe-jafe yoo xam ne aji gént ji nekkoon na ci, doon na jànkoonteeg moom. ci loolu kon danañ leen indil ay firin yu wuute incha allah ci gént gis nit ñu baax ñi. danañ leen ci indil ba lu mat juróomi gént incha allah yoo xam ne yépp ci gént nit ku baax lay wax. waaye li bees ci mbir mi mooy incha allah bu vidéo bi jeexee rek danañ leen indil transcription en français bi, comme ni ko internet yi sàkkoo. incha allah danañ ko commencé tey version essai bi incha allah. xam naa au fur et à mesure ñuy dem ñu di ko gën a améliorer ba nga xam ne dana mel ni ngeen ko bëggee, nga xam ne vidéo yi ku dégg français aussi dana ko mën a suivre incha allah. bu ko defee yow mi seetaan te abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, du la jurul lu dul ay seconde rek incha allah. bul fàttee bës bouton j'aime bi, bul fàttee tamit partager vidéo bi, ñu la koy ñaan incha allah. yal na yàlla faj aaju yëpp. bu ko defee gént bu njëkk bi ci gis nit ku baax, nitu yàlla, kooku day firi ki nga xam ne moo ko gént, day firi xam-xam boo xam ne moom dana ko am, dana ci jëriñ doomu aadama yi. bu ñaareel bi mooy ki gént gis nit ku baax, kooku day firi ne dana génn ci ay problème, dana génn ci ay muskila. maanaam bu fekkee jamono bi nga koy gént mi ngi woon ci xat-xat, ay problème, moo xam feebar la, moo xam problème financier la, maanaam ci wàllum koom-koom, moo xam ci wàllum relation la, digganteem ak jabaram wala digganteem ak jëkkëram wala digganteem ak ay mbokkam, yooyu yëpp problème la. bu fekkee jamono bi muy gént loolu mi ngi woon ci loolu, na xam ne loolu dana jeex ci lu gàtt, ci lu yàggul incha allah. ñetteel bi, bu fekkee dafa gént gis kenn ci nitu yàlla yu baax yi mu koy jox soow, kooku mu koy jox soow, moo xam naan na ko wala naanu ko, kooku day firi moom mii gént lu ni mel ne moom dana defaru, xolam dana defaru incha allah, dana jege yàlla bu baax a baax bu neexee yàlla incha allah. te loolu moo dàq lem nag, sa xol bu defaroo nga jego yàlla rek, sa àdduna day baax, sa digganteeg nit ñi maanaam macha allah, loolu moo gën lépp. ñeenteel bi mooy bu fekkee dafa gént gis nit ku baax te moom ki ko gént célibataire bu jigéen la, mu di ko fóon, nitu yàlla ki di ko fóon wala mu di ko accolade, kooku day firi ne moom balaa yàgg dina am jëkkër joo xam ne ju baax a baax la, ju ragal yàlla, ju am àdduna tamit. niki noonu tamit dana firi ne jëkkër joo xam ne ku am daraja bu kawe la ci nit ñi, maanaam ku nit ñi respecté la, ku nit ñi xam la, mën nekk kon personnalité koo xam ne célébrité la. bu ci topp mooy juróomeel bi, mooy bu fekkee dafa gént gis di jox maanaam nit di jox nitu yàlla sàngara, maanaam wala boog nitu yàlla ki di ko jox sàngara muy naan, kooku day firi ne moom dana am daraja bu kawe, moom ki jox sàngara si ci nit ñi. kon daal gént gis nitu yàlla, kooku day firi kawe, day firi yëkkatiku, day firi kon mboolem li nga xam ne wax nañ ko ci juróomi anam yooyu. kon bu ko defee rek ngeen teewlu waxtaan wi ci langue française incha allah, pour ñi nga xam ne dégguñu wolof ñu mën koo teewlu ñoom tamit incha allah. kon fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo tey, di leen ñaan ngeen aimé ko bu baax a baax ngir mu gën a tasaaroo, njëriñ bi gën a yaatu. di bëgg bu baax, di kontaan na ci topp gi ngeen ñuy topp macha allah. gis nañ ne yéen a ngi topp chaîne bi bu baax a baax, ñuy ñaan rek ñu ciy boole abonné incha allah, di ko tasaare nit ñi gën koo xam.
niki noonu tamit ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci TikTok ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax di wax ne ku bëgg ñu firi la sa gént rek da ngay woote ci numéro boobu 77 943 77 41 77 943 77 41 am na WhatsApp niki noonu tamit frais firi gént bi 1000 francs la ba ñaari gént fekkee da nga bëgg a def abonnement mensuel bi aussi 5000 francs ngay def incha allah ñu firil la sa gént hakaza kon juróomi gént yooyu lañ tànnoon ci gént gis nitu yàlla gis nit ku baax ndax bari na luñ koy laajte haza wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Voir un homme juste dans un rêve selon Ibn Sirin. Voir les salihin et les hommes de Dieu dans un rêve font partie des rêves louables, car ils indiquent la bonté pour celui qui l'a rêvé et le fait qu'il suive le chemin de la guidance et reste à l'écart de l'égarement, ainsi qu'indiquant de se débarrasser de ses problèmes dont il souffrait dans sa vie. Voir un homme juste dans un rêve d'après Ibn Sirin indique que le rêveur partage ses connaissances avec les gens. 3. Lorsqu'une personne voit qu'un homme de Dieu lui donne du lait, cela indique sa justice et qu'elle est proche de Dieu Tout-Puissant. 2. Le voir dans un rêve peut indiquer que le rêveur s'est débarrassé de ses soucis et des problèmes dont cette personne a souffert pendant cette période de sa vie. 4. Lorsqu'une fille célibataire se voit embrassée par un homme d'Allah dans son rêve, cela indique qu'elle épousera bientôt un homme bon qui jouit d'un statut élevé parmi les gens. 5. Le voir donner du vin à une personne indique le grand statut de cette personne parmi le peuple.